ñoo bokk benn game bi hip hop xel mi toll waay la boo yaa ngi xaccoo king bi jëlal yóbbu Sadik bàyyi la rebang ci xel mi ni nga gëmal job bi hip hop fay la amul lu may tiita xeebul kenn fulaak fay de xañal temps sa bopp gën ko sopp wétta faytal Sadik moom la topp xel mi jàppe m si juutal faama gën ma sopp may ma nopp ñëpp lay tël boo yaa ngi taxaw fëgg dana risque naan king bi man la pourtant wax nga dëgg c'est vrai king ci mu ne yow la da nga nekk bañkat ay booyi si su man ngeen seen xel yee nekk fenkat ma jàppee xel lu mbaam lañ Sadik bi naan ba ne tet lu may rab génne sama tet dafa leerte daa set du ma për jaamu yàlla sem si juddu doon fi tapet dëkkuma ci clôture comme village waa maa ngi sàkket c'est empty Sadik boy no kër maa lay sama saat kon dafa mel ni dëgg comme bi nga déggee may kan su fees du man nag yow lu yàlla tudd day am mënoo ma kale du ma xale damay sigi jóg dem su fees nga na ma yab ma sigi ray sa xel wax a xol ci cerveau man yow du niveau fiti muy baax na yow kaddu buur la surga da kay gàddu pour ma tàkk seen game soxla ma kaasu kàjju yéen li ngeen di jooba cere tax loo leen génnee mu yomb xaaj ci bu li ngeen toll ñun kodal nañ ba noppi maa fi jaaroon seen boy yi xewi ni wàdd ak soppi maay bale seen game bi ni jom maay bësa boy fay ram nga ma dàkk ñu lay jay lu sit men nga koosal son bi def tat man may ngandim def kat ceeskaay dama jëkkat armé gëñe di chat wax la ma boy yow taasul ni cuba low di nga ma jaay doole ba am fa juutu moodu low musique bi jël naa ko aki moo ko jokkoon tam si yàlla ji nongo low sama xale ma du càpp di càppaat rappeur yëpp laay jàppi na bi na baat ñoom jëm xale xelu mag dema ko xoole takkuma naanu ma la din taatu mbaam ne leen ñu pare man la caatu maam ba këlla may bi du ma ci naan faaw ma këpp ci suuf jàpp rappeur yëpp ajaar tees yi bari ne leen tëll ci suuf ay yow ñaari gaari korne na faya bonde man ki dàkk rap sa booy teew na ay ca mën na nay uji kajoor bi ngay gis foog beneen temps bu dul ceeseen xeetu rap bi lañ miis yow dama mën a rap nigga soo ma toppee ci rap dama lay def lu ma neex nigga ey daw ma sa guerre xoolee ma boy ka Rambo ay dontu keer mel ni bala gay mi fay yow fier dëkk Salam lu may mënul maa ko tey ndax man la gaynde gem bi si seen bi bukki yëpp daw mais amal limite waa ji man ci foore fu ne lay aw xura goto xàmmee rab si caawa noodu njombe bu doon li da may wan e ndaare doo fa ommee may taaye mën sa kër yoon loo rëdd tey ma gommee ndax dama ay sa kaw waay wax dëgg fa ngay tëllee dama ay ci rab bi amul fenn fu may tëllee mënu ma nekk rapport dictionnaire de concurrence mbër bu dul tekki ngem bu dëkkee rag da daw am amul lu may posti gem bi tëral la di ba dimanche idol bi moom ma ngemb kaayam sayid moom ma maas li may dégg doxul noo sa rab bi noodu gàtt ma def la place baax na ok freestyle di flow boy maa ngi gis sa profil yaa ngi sol benn sac rimi comme gerte caaf dama koy téy di ko sàkk yaa ngi yor benn micro boy dama lay def lu ma neex an ak yow da nga micro yaa ngi sol benn lam man dëkkuma Thiès maa ngi ba lam dama lay téye tufli gars yi ne la cam-cam yaa ngi sol benn fulaar bu noir dama lay téye di la def lu neex maanaam maa ngi ci sama couloir di rap nii booy tey ma yëngal fii dama ko yàgg def ni ku nekk ci ay fil xola booy xola ñu ngi naan ma technical man dama technique soo xamul ñëwal Thiès ñaari gaar booy fii amul yambar dama lay téye di la ñabar hey rap la may def xola benn im si kara mi ngi lan la ngay def nii xola yaa ngi yëngal say loxo dama lay def lu ma neex ba gaay naa la ay ca loxo yow la lil Babs Boy tey ma tàngal fii ba lépp di tooy xool ko yaa ngi toog sa benn 16 dama lay téye di la def lu ma neex maanaam dama lay piège rap la may teg yaa ngi toog sa benn néeg im sa kara booy bi li muy teg du ma sa néeg dama jàpp booy di leen fa def ay ñoom ay jikko feek di rap nii booy im sa kara yaa ngi sëgg booy bi li muy tëgg du ma sa doon ndënd jéegi woo di raay waaw bun seetaanuñ ma ba yu may teeku na leen ñu toog te noppi kóolu rab bi duñ ci dóol ba ñëpp lay rendi suul ba yaa ngi may ñoddi saagu taxi ne leen maa ngi ci valise kon xam nga sibo xam nga ino bandi woyu wëloo seen ma di daw dàq yuuma yaa ngi yooxu wëloo man lu ci xel mi laa mémoriser nga may ñoddi king gis nga rasul mi lay terroriser saaf bi def cin dóor leen ay kóona coow li jeex mbaa lamba ji tas xam nga seen buubu seetawee xoolee ma aada ji faas yéen ngeen di xaj di mbaw di bëw maa ngi labali faas bu ma xoolee mboro maa ngi ñoroo commune di koto nga ne ay boy kaañu battle rab di ko tekk gis nga boy dama lay tël def la benn bal di la dóor di la tël xoolee ma bëgg ci 100 francs bi ndi segg 1 ci million yaa dal ci lion am nga client pente soxla di lian rab di ko tekk gis nga rasul da nga jaxasoow xoolee ma fu lay Omar Diagne film xaalisoow ndax jéggi woo di raay Sadik baax na